jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 44 ki nga xam ne moo di Assane Gueye ñu gën koo xam ci Azoura Fall ginnaaw bi nga xamee ne yoon doon na ko wër jamono yëpp ba tey jii mu mujj dem jëbal boppam yoon dem wuyu ji ànd ak ki nga xam ne mooy Kairé 221 ñu xam ne moom tam yoon doon na ko digluwaale ndax moom it li nga xam ne moom la Azoura Fall def ba yoon doon ko woo moom daa mel ne dafa jëloon vidéo buñ mujjoon a gis mu def ko dugal ko ngir di jàppale Azoura Fall ba wax ca wax ju xaw a jéggi dayoo ba moom tam ñu doon ko digluwaale ki nga xam ne nag ginnaaw audition bi ki nga xam ne mooy avocat am di méttal moom nag gën na def ay révélation ndax nee na Azoura Fall dafa tawatoon tawat du yàgg ndax régime bi la passé tegoon nañ ko ay coono ci ginnaaw pression bi mu duñ ko tëjoon ba xamle ne na sax indiwaale nañ ay këyit yu wóor yu wane ne dafa tawatoon ba yóbbu woon nañ ko mark sax ba tawat yi xawoon na sori ci moom laaloon respect tal di xaw a métti daal la xamle ne moom daal daloon na ko kon ñu maasee déglu ki nga xam ne mooy méttal di avocat Azoura Fall. jamono jii may wax ak yéen Assane Gueye ñu koy wax Azoura Fall ak Alaaji Ousseynou Diakhaté ñu koy wax Alaaji Ousseynou Kairé ñu koy wax Kairé 220 ñoom ñaar ñu ngi ci biir ci gàttal liñ leen di toppee wala li tax ñu leen di déglu mooy dañoo yëkkati ay kàddu yoo xamante ni nii àndul ak worma. alors fi ma njëkk a bëgg a leeral mooy rawatina bu kaawu Assane Gueye ku ko xool xam ni nit ku feebar la te yemuñu ci wax feebar bi dañoo indi këyit bi mandarga feebar bi fan yi ci ginnaaw demoon nañu évacuer ko ba Maroc pour kër docteur saytu yaramam. beneen bi mooy ñëpp xam nañ ni jamonoy régime bii ñu génn nekkoon na nit ko sonnoon parce que jàppoon nañ ko bañ ko jàppee yóbbu ko kaso daanaka fa la wér-gi-yaramam fa la ko ñàkkee ba tey jii may wax ak yow te wér-gi-yaram gi dem na ba laal li ma tuddee articulation yi ak tànk yi laal na xëtër yi maanaam poumon yi waaye laal na res bi loolu nag comme andi nañ këyit yu koy firndeel war na attirer attention ñi nga xamante ji ñooy war a statuer ci sooram wala ci kaawam pour ñu bàyyi xel loolu tamit. ñaareel bi mooy mbir mi daf ko jàpp ba xaw a altérer même son état mental maanaam Azoura ku ko xool sax xam ni am na lu des. alors waxuma ko nag pour trahir le secret de l'enquête mais dama koy wax pour alerter parce que daanaka prison moo nekk li nga xamante ni en 70% voire 80% moo yàq jëmmam moo yàq wér-gi-yaramam moo tamit affecté xel bi. alors li ci des rek mooy ñu fàttali ne dañ leen di déglu rek nekkuñu en position de garde à vue moom ak Ousseynou Diakhaté yëpp bi nga xam ne moom mii tamit kenn convoqué ko dafa ñëw fii ànd ak Azoura Fall pour jàppale ko te dégg naa sax ci kàddu ñu ni bokkoon na ci ñi ko doon ñaax pour mu ñëw uyu si par respect aux institutions judiciaires. alors kon kii ñëw ba fii ànd ak moom yaakaar naa bu amoon lu muy reproché boppam peut-être dina jéem a organiser son injoignabilité wala mu jéem a xool nan lay échapper à l'administration de la justice waaye dafa ñëw ba fii si buntu bi lañ ko fekk ne ka topp ñu gars yi nit ñi topp ko mu ànd ak ñoom dem ñoom ñëpp nag bàyyi naa leen ci dal ñu ngi ànd ak dal ànd ak ngëm laaj nañ leen si question yi tontu nañ ci ak dal et en toute responsabilité li si des nag mooy police àttewul day def enquête rek bu jaree dossier bi jàll dem justice tamit dina si indi li mu ci war a indi ci jeexital bu ko jarulee tamit lépp dina yem fii loolu tamit ça n'a absolument rien à voir ak seen liberté parce que dossier la mais liberté doomu aadama liberté am la. alors liberté googu nag moo wax ne nekkul ni nit yaa ngi ci loxoy police rek que ñàkk nga sa liberté déet parce que mën nañoo leen auditionné bu ñu paree ñoom ñëpp ñu ànd ñibbi reste nag à la disposition de la justice. comme mën nañ leen di jël tamit bu fekkee procureur da ko décider ñu jël leen yóbbu leen mais lu mu ci mën a doon nañu bàyyi xel loo xam ne loi moo ko wax rawatina koo xamante ne nii yaramam neexul daanaka kamu doonoon avant muy am problème judiciaire doonatu ko. Azoura ñëpp xam nañ ni ba mu génnee ci kaso bi genn wàllu nit la ba tey alors li ci des nag dama koy bàyyi kilifa yi ñoom ñooy xool ba xam ndax mbir mi fan lay yem waaye nag témoignage bi ma bëgg andi ci moom rek mooy mu ngi d'abord gërëm soutien yi jóge Pastef ak jóge ci Sénégal gépp kilifa yu bari yu mag Pastef woo nañ ko
massawu ko ñaax ka sax mu uy si looloo indi sax tey fajar teel mu egsi fi alors nee na mu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni mu ngi gëm yàlla gëm tamit également li nga xam ni moo wundu ba mu indi ko indil ko lii muy dund muy ngëm-ngëmu projet bi ak jàpp ni tamit ñi nga xam ne ñoo ne ko les porteurs du projet dañoo war a ériger wu en sentinelle wala def levée de bouclier pour protéger le projet protéger ñi nga xam ne ñooy les porteurs du projet. loolu moom wax na ma ko mu nekk loo xam ne ba mu ko waxee lu sori ci man la moo wax ni tamit ci ki ma xam mooy musta dellu ginnaaw pour jëmmal réew mi nit ku nekk nag ak façon bi nga koy jëmmalee nit ku nekk ak façon bi ngay taxawee ñii mën nañ ko gisee nii ñii gisee ko neneen waaye lu am solo ba am solo rek mooy ba démocratie soxlaa taxaw na ba joxe liberté soxlaa taxaw na ba dignité Sénégal bañ ko bëgg a taylee tamit taxaw na loolu moo am solo ku si nekk nag ak ni nga koy défendre am na ñoo xam dañ koy défendre par seen xam-xam ñii nañu défendre ko par seen alal ñii dem défendre ko taxaw ci mbedd mi am na sax bu demee ba état du Sénégal ñu attaqué ko am na ñoo xam ne dañuy gën ay armes défendre ko loolu yëpp loo moo léegi nag ku si nekk nag ak façon bi ngay défendre la démocratie waaye mosula wéetal Sénégal ci bu Sénégal soxlaa waaw may fàttali nag wér-gi-yaramam di fàttali njabootam di fàttali am na ay wayjur loo ko mën a waxal ay waajuram ñu ngi dund te yaayam bi nga xamante ni dafa compter ci moom lu mu sonn yaay jee tax compter na ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax pour mën a dund comme ni doom di dund di jàppale ay waajuram kooku moom tamit baax na ci ma fàttali ko di masawu tamit ay waajuram parce que xam naa li ñuy dund nii métti na di masawu ay seen i am di jàmm yi nga xamante ni ñoo àndoon en période de galère comme jamono ji tamit ñoo àndoon tamit ñoom ñëpp maa ngi leen di masawu di wax ni nag dañu wóolu justice voilà il faut qu'on fasse confiance à la justice. wóolu justice mu bëri ñu naan vidéo bu yàgg la. dem nañ sax ba ñu bëri di prévoir des plaintes contre ki nga xam ne moom moo génnee vidéo boobu noonu. waaw d'accord ndax loolu am na lu si yoon prévoir. waaw d'accord xam nga yoon dani mbir moom bu fekkee app biñ ko appal pour topp ko jeexul pour délit yi lu ci bëri 3 ans la maanaam nit ki bu defee bu ñu jàppee dafa def loo xam ne yoon da koy tere procureur am na ñetti at pour topp ko. bu fekkee contravention yi des fois yenn ñu 1 an la mais bu dee crime yi prescription bi 10 ans la alors li ñu seetlu rek mooy te mu wax ko waxuma li mu wax ci enquête bi mais li ñëpp xam mooy nee nañ lu am 9 mois la déjà vidéo bi ñu génn am na 9 mois léegi man sama interrogation ak sama question mooy kan moo ko génn am na tur bu ma jox nee na ku tudd Moussa Diop la xaw ma ban Moussa bu Diop la nag. Maître Moussa Diop waaw moom moo ni ma xaw ma kan la xaw ma ndax Maître Moussa Diop la xaw ma parce que man personnellement gisuma mais nee nañ ko tudd Moussa Diop moo ko def comme yoon day tere nga tenir propos yi yoon day tere tamit ki distribuer propos yi kon kooku tamit war nañ ko woo engagé ay responsabilités am ci mbir mi bu fekkee moo ko distribuer parce que tenir une parole est une chose mais distribuer cette parole à l'endroit du public pour atteindre des cibles beaucoup plus élargies en est une autre alors kon distribution bi tamit de propos contraires aux bonnes mœurs yaakaar naa kooku tamit war na ñëw ñu woo ko laaj kat dans yan conditions la amee loolu ak lan moo tax mu génn ko ñetteel ba mooy nit ki boo ko toppee ne dafa saaga loolu toppee ko diffamation kaka topp tamit dafa war a ñëw ñu déglu ko ci porter plainte dafa war a ñëw ñu déglu ko wala bu ñu jàppee ni dafa am nit koo xam dafa jàpp ni moom lañu visé dafa war a ñu déglu ko xaw ma Samba la xaw ma Demb la waaye dama ni Sénégalais fii bu fa gis ñu saaga ko ci vidéo wala mu ñu tenir ay propos ay maanaam ay kaddu yoo xam dafa jàpp ni moom dafa porter atteinte à son image ou à son honneur ou à son honorabilité kooku day ñëw doxantu ba fii ñu tuddee cybersécurité ñoo porter plainte kon keneen warta am privilège yu toog foo xam ne c'est des milliers de kilomètres du Sénégal ñu taxaw ñu koy defal enquête di ko defal PV te mu war a ñëw parce que ñun nag dafa am koo xam ne moo ñu jàngal ne tous les Sénégalais sont de simples citoyens kon simple citoyen nag moo war a tax boo gisee ni da nga am ku la wax lu waxul nga ñëw porter plainte ñu déglu la voilà foofu rek laa mën a yem ci wax ji di leen gërëm di leen sant encore une fois di ñaanal Azoura ak El Hadj Ousseynou Kayre incha allah yàlla teggi leen natt bi nga xam ne moom la ñu dund nii. prévoir ngeen plainte bi def di génne vidéo boobu. waaw dama ne ñooñu ñu ngi je pense que c'est une question de bon sens de logique et de bon sens. On n'a pas besoin de plainte pour ça parce que am na yoo xam le procureur de la République peut s'autosaisir léegi comme mbir mi am na nag dañ koy bàyyi ak cëggalu guyam moom mu xool lu muy def ak mbir mi waaye rek damay fàttali ne
nga wax mbir la mais ñu jël say wax tasaare ko tamit beneen mbir la.